waaw comme ni ñu la ko waxoon fa tubaab fa kàlla macha allah tey ndaanaan lañu seet si tey si émission bi nga xamante ni mooy émission bu rëy bii di wane sa bopp tey ñëw fi nga xamante ni tey mooy Rue Afia gars yi avant tout dama leen nuyu di la salaamaaleykum tey ñu ngi Rue Afia boo ko waxee wax ndaanaan fii la ndaanaan yëpp nekk fi la ndaanaan yëpp daje tey ñu fekk fi nga xam ne tey di ndaanaan la ci li muy def di Malick Faye nag am ci lu mu jëm waaye avant tout tamit Malick Faye am na fu mu jaar te bëgg nañ xam tamit kan mooy Malick Faye gars yi yéen a ngi ñuy seetaan tey jii ci seen site bi nga xam ne tey mooy GR Info TV tey jii yéen a ngi ànd ak ki nga xamante tey mooy Cartel di tourner émission bi di wane sa bopp Malick Faye siyaar nañ la. salaamaaleykum ñu ngi leen di ziar waa GR Internet TV ñu ngi leen di béggee bu baax di kontaan ci dalal bi ginnaaw bu loolu weesoo ñu ngi ziar waa koñ bi di nuy àdduna di nuy képp ko nga xamante yaa ngi béggee Malick Faye ñu ngi lay ziar waa di la jox sa wàccuwaay di la wax ni tey daal xam naa ne du yomb. waaw mënut a yomb Malick ndax ku wax Rue Afia wax ndaanaan maanaam fii la ñëpp daje fii la ndaanaan ñëpp daje tey ñu seet si ki nga xam ne tey mooy Malick Faye Malick boo ko xoolee si jëmm Malick jox nañu xale waaye dafa mel ni Malick na yorul kuddu nga ndaw Malick kuddu mag la yor ndax xam naa Malick bi mbana lay yëngal Malick tey jii nii avant ñoo dem di sori di jëm ci li nga xamante tey mooy li nga war a waajal mu jëm ci wàllum la 17 beeg leneen ak leneen Malick dinañ xuus tuuti Malick ñëw si sa passé kan mooy Malick. waaw Malick benn artiste la jeune talent nekk biir Pikine juddoo Pikine yaroo fi màggee fi waa dooree Kër Mbaye Fall kooku mooy Malick Faye bëgg li muy def lool trop macha allah. waaw du ñu yem foofu Malick bëgg nañu wax ñu sa passé bu baax a baax bëgg nañ xam Malick fan la jaar Malick lu mu daj ba Malick tey jii nii Malick bëgg a nekk artiste bu mbagam ak bi tey moom nga xam ne ñëpp ñu ngi koy ñaanal mu doon ko te gis nañ ci moom tànk yooyu Malick am na njëlbeen gu baax gis nañ ne Malick am na lu mu war a doon tey jii bëgg nañ Malick nga xuus si bu baax a baax wax ñu Malick kan la kan mooy Malick ak fan la jaar tey jii bëgg a doon artiste bi mu bëgg a doon tey. waaw Malick de fi mu jaar bari na bariwul waaw doon nañ xale juddu fekk sunu kër ñu doon ay ndaanaan xam nga ñu juddu fekk fi ay ndaanaan xam nga kon boo juddoo ndeysaan noo mën a def rek doon ndaanaan kooku mooy Malick Faye fi mu jaar nag bari na bariwul biñ ci nekkee léegi yaakaar naa ni waaw kéew guñ ci daal yàgg guñ ci noonu mais daal ñu ngi góorgóorlu bëgg fa gaay yi nekk ñu weesu ko waaw. waaw yàggul Malick Faye xale la dafa bëgg woy te woyal moom la dooree woy la tàmbali moom lay def nii te moom lay continuer incha allah te dina ci am ndam waaye Malick est-ce que dafa xëy rek woy wala Malick daa am ko ko def ci moom wala Malick am na lu mu jaaroon ba échec ci loolu tey ñëw ci woy. waaw li ñu naan lu nit ki nàmp bokkul ak lu nit ki for li nga nàmp deret lay doon ci yow Malick daa juddu fekk ci këri ndaanaan waaw fekk fi ay ndaanaan kon kooku ndeysaan bu woyee yaakaar naa waruñu koo laaj da nga war a woy wala mu déet. noonu la demee kookoy Malick Faye. maanaam daal suñu la déggee dafa mel ni Malick dafa judd ci woy. Malick dafa judd ci woy Malick kan ma ko tàggat ci woy. waaw mooy li ma la wax boo juddoo ci biir kër ndaanaan yaa ngi may dégg kooku soo woyee duñ la laaj ba xam ndaanaan nga am déet. su ma la déggee dafa mel ni woy loo dond la. waaw noonu la demee. fan la Malick dondee woy ci ban deret la. waaw Fayen askanu Fayen fay mbàmb démb ak ndàkkin mi ci loofe ba ngorom far bay teen. macha allah boo déggoo day mel ni ci maam la. waaw kon Malick ndaanaan la waaw fa tuwaat fa kàlla macha allah waaw lu leer la Malick wax maanaam loolu moom duñu bett ndax buñ ñu woowee tey ñëw fi nga xam ni mooy Rue Afia fi nga xamante ni fii la ndaanaan yëpp daje kon Malick tey bu waxee ni moom dafa doon wooyee rek duñu bett waaw macha allah waaye Malick gis nañ tamit nga nekk ci lu rëy nekk ci wàccaay ñu gis Malick doon koo xamante ni tey jii nii am na passé wax ñu ci woye waaye Malick tey jii tamit am ci lu mu jëm Malick di waajal bis bu rëy jëm ci le 17 waaye laata ñu dugg ci le 17 bëgg nañ tamit Malick mu wax ñu moom est-ce que Malick moom kese moo nekk di woy wala Malick daa am ñu nekk ci ginnaawam. waaw Malick am na ñu nekk ci ginnaawam. am na ñu nekk ci ginnaawam ku ci mel ni sunu papa Jonki. sunu papa Maama Mbaye sunu papa Cheikh Faye suñu père Mor Gueye. ñooñu ñoo nekk ci ginnaaw Malick xam nga ñu doon ay xale ñu ñuy teete duñ jàppale fu ñu geesoo gis leen. waaw tiituñu dara ndax jëmm yooyu noonu waaw ñooñu ñoo nekk ci ginnaaw Malick. waaw macha allah maanaam daal Malick am nañu jàpp ci mbagg yi. waaw feccum liir bu neexee ndeysaan nday jaa jàpp ca mbagg yi. waaw macha allah yow daa mel ne nday ji bàyyiwu la. waaw ginnaaw yàlla ak nday ak baay ñoo ñooy nday yi. waaw. waaw macha allah waaw loolu neex na loolu waaye tamit Malick dina mën neex loolu. gëm naa ni ñu ngi wax mu ngi neex waaye doon na mën neex tuuti est-ce que Malick gars yi duñ la dégg sax xam ci yow tuuti nga won leen tuuti. Mbambu Demba ak ndaakin mi ci loofe tey ma way sama maam mi yeey way sa bopp dafa neexoo
su fekki yow nga xam say maam mbambu di mbag ndakkin mi ci loofi mangorom fur bay teeñ dugu waagaan kumba sanjaan fay mbam mi de si njaari jaare mooy sama maam yow sagar ma kumba samba sagar ma jigéen seenooy ma way waay macha allah dégg nga loolu waaw dafa mel ni Malick day woy di sàq mi Malick day woy di warax Malick day woy di yaabi Malick ndaanaan la waaw fa tuwaat fa kàlla macha allah loolu neex na loolu waaye Malick dañuy xuus ba léegi dañuy dem Malick lii nii voix bi ñu dégg nii Malick voix d'or la Malick lii voix ndaanaan la Malick nan la def ba am lii Malick lu muy répété la wala lan la waaw xam nga rek loolu moom xam naa ni ndeysaan lu ñu naan don la yàllaa koy def ci jaam nam ma ko ci jaam def ko ci moom loolu la rek Malick instrumental nekk fi dara nekk fi tama nekk fi Malick def lii ci voix waaw gis nga li yàlla namale ci jaam bi rek waaw ñu doon ay ndaw nag nangoo liggéey nangoo gëstu waaw looloo waral lii macha allah est-ce que Malick moom tamit am na loo xamante ni Malick lu mu daas la mu nekk ci CD nekk biir YouTube wala loo xamante tey ji ay single la yu Malick jot a génne wala dara waaw am na yu nekk ci biir waaw am na yoo xamante yu bare ngi ci biir macha allah su ma ko bëggee xool li may def waaw yooyu moom yomb na Malick Faye rek su ma bindee Malick Faye rek dama koy am waaw ma dégg voix d'or bi foofu noonu macha allah waaw loolu rëy na waaye tamit duñ taxaw Malick dañuy dem ba léegi Malick xam naa gars yi ñu ngi may ñëpp dañu may seetaan te dañuy yàkkamtee gis lii nii ñuy wax muy le 17 bi Malick le 17 lan la waaw le 17 xew-xew la ci biir xew-xew yi waaw ñu ne kan la Malick Faye waaye Malick fi nga jëm ñi fa jaar bari na de waa dëgg la Malick fi nga jëm ñi fa jaar dañoo bari muy garagan du ma lim waaye ña fa jaar bari dama gis ay ndaanaan tamit dégg naa ñoo xam ne ay ndaanaan lañ te dugg nañ fa muy Biros doole Pikine xam nga Pikine nag dafa rëy te Pikine ay ndaanaan dañ fi ne waaye Malick am nga combat de waaw ñun nag soo gisee loolu ñu def ko ñun dañoo doon ñoo xamante dañoo gëm suñu bopp ba pare juddoo Pikine màggee Pikine te xam nga ni ku juddoo Pikine màggee Pikine gisuma looy tiit kon tax ñaax rouge vert bi mooy daw sa yaram deretu rouge vert bi la dëgg neexul noonu la demee nag macha allah deretu ndaanaan bi waaw di profité waale di nuyu waale sunu sama grand waaw sama xarit Atou Thiam teraanga maa ngi koy siyaar bu baax a baax di ko bégee waaw sunu grand la ñu ngi ñuy jàppale lépp lu war su ñun mu ngi koy def waaw di doomu ndeyu Fawzi ñu ngi koy siyaar bu baax Fawzi Thiam di ko gërëmaale di ko wax ni mu ngi jàpp ci combat bi bu baax a baax tiituñu daal ndax ñooñu waaw macha allah waa ñu dem ci le 17 bi Malick le 17 bi nan lañ koy waajee waaw le 17 bi comme wàccaay yu fi jot a jaar rek lañ koy waajee comme wàccaay yu fi jot a jaar waaw fa seenee comme du mel nan woo waa Pikine ñëpp waaw di tàllal ñëpp loxo banlieue bi bàyyiwuñu fenn Guédiawaye Parcelles Kër Baye Fall ñëpp ñi daan topp Malick démb ak bërki démb ak tey waa kër soppay Malick Faye bàyyiwuñu kenn gaa yëpp ak Baye Fall yi sama waa koñ ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés bi waaw di leen wax ni daal le 17u gaay la Malick ay gaynde nga woo waa Pikine nga woo ñoo xamante ni ñoom ku leen wokk rek moom ñu daal di lay xuri waa Pikine nga woo ñoo xamante ni maanaam dañoo bëgg mbokk Pikine moom boo nee Pikine rek ñëpp seeni mbokk ngeen nga woo ñoo xamante ni ay ndaanaan lañ ñoo xamante ni tey ji ku leen woo ñu wuy ku leen woo foo leen mënti woo ci àdduna ñu wuyu la tey ji nga woo waa Pikine Malick ndax waa Pikine bu ñu ñëwee Malick di nga leen jox liñ bëgg waaw waa Pikine xam nga Pikine jógloo leen dafa yombul te ku leen di jógloo rek war ngaa teg ci seen loxo lu leer naa ñi waaw te yaakaar naa ni yàgg naa leen a jógloo kon xam nga ni dëgg neexul suñuy jóg rek lu leeral leen di jógloo xam nga ni bis bu ñu jógee rek ndaanaan la ñuy fekk. waaw ndaanaan nga. waaw bi nga woyee léegi wane nga ko bi ma la déggee léegi nga wax ak voix d'or bi dama xam ni kii ndaanaan la bi nga waxee laa xam ni Malick li mu nekk Dakar namp bi nga waxee laa xam ni Malick mii nii li mu nekk da ko dondu nekkul ay caaxaan te nekkul lu mu téléchargé duggul Play Store di wër pour mën loolu noonu Malick mii lii lu mu dund la viam la te lu bokk ci moom la Malick tey woo nga waa Pikine te wax nga ko nee nga Pikine lu leen yëkkati yombul te yàgg nga leen woo ñu lay wuy si moo tax tey nga def bis bu rëy bii di la 17 décembre ñu war a jëm fii si Biros Doré bu Pikine comme ni ma la ko waxee léegi ndaanaan bu ne daje na fa waaye Malick bi ma la déggee laa xam ne ndaanaan nga ci biir ndaanaan yi Malick bis bii nii gëm naa ni Malick mën na ci doon roi des arènes bi Pikine parce que fii combat yi dafa bëri ay ndaanaan na fi nekk di bëre de Malick ñi fi ne dañoo bëri nan la Malick nar a def ba tey jii nii moom jël raw gàddu gi ci kanam gaa yëpp waaw loolu liggéey rek la laaj waaw liggéey ak gëm sa bopp waaw loolu rek la laaj waaw te yaakaar est-ce que am na woykat bu Malick di bàyyi xel fii Pikine
Pikine non Malick xale la gisuma ko muy bàyyi xel waaw. Malick bàyyiwul kenn xel benn waay boo xamante ne waaju gara la waaju mën li muy def. non doxaale wuñ ko sax. ñun suñ bopp rek. waaw da nga ni yow daal jàpp nga ni Malick rek. dañuy béggee ndaanaan yëpp nag. ndaanaan yi ci Pikine yëpp dañ leen di béggee. waaw amoo xaar ma yàlla. non. ñëpp say waay la. ñëpp suñuy waay lañ. jàpp nga ni koo gis rek moom Malick Faye la. macha allah noonu la demee. waaw macha allah bu ngeen ko dégloo tey jii di ngeen xam ne ndaanaan la ko koy Malick Faye macha allah ñëw nañ kontaan ak moom tey jii nii di tourné ak moom li nga xamante ni mooy émission wane sa bopp tey ñu fekk ko fii ci biir diwaanam ñu ànd ak ki nga xam tey nii mooy Malick Faye ñëw di tourné ak moom fii suñu émission tey jii nii ñu waxtaan ak moom waxtaan bu am solo waxtaan nañ ak Malick ci passé waaye tamit waxtaan nañ ak Malick ci li nga xamante ni tey jii ci lañ jëm muy le 17 décembre mu war a tëgg tey jii li nga xamante ni soirée la en live bu am solo tey jii moo ko tëggal 17 moom mooy li ma leen wax rek gars yi waaj leen ko ticket yi génn na prévente yi génn na Malick ku bëgg am prévente wala mu bëgg am ticket nu muy def. waaw fii prévente yi ñu ngi koy joxe fii ci Rue Afia ci café gi boo demee ba Kër Mbaye Fall atelier Mor Ndiaye Terre ñu ngi koy joxe foofu. kon yaa ngi Kër Mbaye Fall. waaw Malick a ngi fépp Malick partout. Malick Sodo international kon di mën na. boo demee ba Guédiawaye di nga jaar. déet Malick yow da may nax de waaw Malick damay nax de. waaw boo demee ba Guédiawaye boo demee station Touré place Goti foofu noonu lañ koy joxe encore quoi waaw. te nag ay liggéey ndaanaan nga fi tudd. Guédiawaye foofu yaakaar naa ku nekkul ndaanaan doo fa dem. Malick tey nga dem ba Guédiawaye tamit Malick dugg foofu toog fa. riigu fa kon daal Malick moom moo xew tey. Malick moo xew tey moo xew suba. waaw maanaam loolu tey lu ñuy waaj la incha allah bis boobu di la 17 ñu war ci jëm ànd ak ki nga xamante ni tey jii nii mooy Malick. macha allah mu war amee fii ci Brioche Dorée bu Pikine tey jii nii mu nekk bis bi nga xamante ne bis bu rëy la gars yëpp na ngeen ñëw na ngeen teew ànd ak couple yi ñu waaj ko incha allah man maa ngi fa incha allah ci kàttanu yàlla maay def ak yéen interview ba mu jeex tàkk macha allah mënul yomb Malick du ñu bàyyi ba tey dañuy dugg Malick ci nan ak ci naka na nga waajee bis bi ak nan nga nar a def. waaw bis bi ñu ko doon waajee rek ñu ko daan waajee di sonn si liggéey ci xam nga tëju ak gars yi xam nga. ñu defar xam nga ba mu normal ñu soog a teg ci taabal. financement bi métti na lool. waaw métti na méttiwul. waaw lu mu doy ni Brioche Dorée nga nar ko jër. waaw loolu lañ ciy sant yàlla bu baax parce que am na ñu nekk suñu ginnaaw ñoo xamante ni fu Malick gëstoo rek da leen di séen. waaw. du ma la xoolee ak ci àdduna néew tey ma gis Malick war a jël Brioche Dorée tey war a ànd ak waa Pikine Malick moom kese mu nar a boot waa Pikine ak at yi nga xam ne moom la Malick am. waaw loolu lañ koy sante yàlla rek. parce que tey jii ñooñu noonu ñëpp di bootu ci ginnaaw Malick xëy na Malick moom lu mu leen wan rek du lu mu leen defal ba lu mu leen jox waaw xëy na Malick dañoo gis ci moom dara rek xam nga topp ko te yàlla tax waaw loolu la rek mais du dara quoi. macha allah waa léegi nag Malick bu ñu génnee Brioche Dorée fan lañ jëm ak nan lañ nar a def ak fan si nan lañ nar a def bu ñu génnee Brioche Dorée ak fan lañ jëm. waaw bu ñu génnee Brioche Dorée moom projet yi bari na fi ñu war a dugg bari na. war nañ fi dem Diourbel war nañ ñu ñëwaat biir Pikine fi ci mel ni xéwal waaw yooyu yëpp war nañ faa dem ay Pataka yooyu yëpp dañ fa war a dem ay Five xam nga. pour ak fan si rek kase waaw. comme ni ma koy waxee woon Malick international la day naxee dégg nga ko wax na ma Diourbel léegi ak feneen ak feneen foo xam ne man sax xaw ma ko macha allah fa tuwar fa kàlla macha allah lu leer laa la wax Malick international la waaye Malick nu Malick di dundee ak fan tamit. fii ci Pikine ak feneen bu Malick génnee nu Malick def ak ay fansam. waaw Malick ak ay fansam moom nice waaw parce que Malick gu ñëpp la waaw samay fans moom macha allah fu Malick gëstoo da leen di séen tamit dañoo dëkk si di jàppale Malick di ma taxaw guddi ak bëccëg fu ma wootee ak lu mu sori dañuy bàyyi seen i yitte ñëw ngir génn jëmm gi kase. kon xam nga ni ñooñu Malick mënu leen a fay waaw di leen joxal rendez-vous rek di leen wax ñu wàcc le 17 bi incha allah lu bees tàq ak Malick Faye du yóbbu Brioche Dorée soobee waaye mbaa Malick du dégg comme li gars yi dégg ak seen i fant Malick dafa soof Malick damay bëgg am moom tof wala Malick damay bëgg waxtaan ak moom Malick damay bëgg a déggante moom ci numéro am sax du ma ko jot. non loolu nag yàlla nattoowuñu ko quoi. loolu la artiste yi di wax rek waaye des fois gars yi nga mbëkkante ak ñoom ñun la man Malick laa bëgg waaye mënu ma kaa dégg. non loolu yàlla nattoowuñu ko parce que ñun ay Baye Fall lañ ñun dañoo judd doon ay Baye Fall xam nga ñun Malick moom Malick bu ñëpp la comprendre nga Malick ku ko soxla ci lépp da nga koy gis waaw loolu moom
yàlla notooguñu loolu daal. Malick mosul am benn jafe-jafe ak ay fansam. non loolu moom amul lenn lu si Malick fàttaliku loo xam ne mës na ko am ci diggante moom ak ay fansam. ci lu mel nan. ci ay jafe-jafe maanaam lu mel ni Malick tey jii Malick de moom laa bëgg waaye Malick pour ma jot ko dafa jafe Malick pour ma déggante moom dafa jafe wala Malick sax pour ma am photo ak moom dafa jafe des fois nga gis artiste bu mag wala nga gis sa genre fii nii nga tasante ak ñoom ci mbedd mi boo leen nuyoo sax dañ lay dummóoyu parce que dañ lay wan ne man damaa neex est-ce que Malick def ak noonu fans yi. non Malick boo xoolee rek xam ne Malick moom. Malick melokaan gi melokaanu Baye Fall. waaw gis nga noonu la demee rek. macha allah fa tuwaat fa kàlla macha allah lu leer la Malick wax noonu waaye Malick est-ce que Malick am na tamit lu muy wàcc lu mel ni tey jii clip boo xamante ni fans yi bëgg nañ ko clip boo xamante ni tey jii Malick luy jaay image am la est-ce que Malick muy waaj lu mel noonu. waaw loolu ñu ngi ci ñu ngi koy waaj bu baax a baax àndu seeg suñu staff xam nga di liggéey di jox rendez-vous fans yi bientôt incha allah dinañ gis lu leer nañ incha allah waaw. waaye nag Malick bi ma la déggee léegi nga woy ma dégg voix d'or bi nga woy ma dégg woykat nga woy ma dégg ndaanaan Malick nga woy sàqam yi Malick nga woy yàbbi Malick nga woy warax ma xam ne yow mi ndaanaan nga waaye ba léegi nii ci biir voix bi dégguma Malick munduruma kii lay roy ci artiste Malick est-ce que am na koy roy. waaw Malick bu kase la mais nag dañuy déglu ndaanaan yi di leen bëggee. ku mel nan ku ci mel ni dem si yàlla si ndóol. ma wax ndongo de gaa yëpp ndongo la ñuy wax. ñu ngi koy ñaan yàlla. waaw lan moo tax yéen ñëpp ndongo. waaw dañoo doon ay doomu Pikine. macha allah lu ñu def tamit mënuñu ko see ñaax bañ a jiital. ñu ñaan yàlla suuf woyof si kaw. parce que ndaanaan la woon quoi. oui. waaw moo taxit buñ la déggee ci voix bi ak ni nga waxee sànq ak na nga woyee rek ñu xam ne ndaanaan nga ku la xool xam ne doomu Pikine nga Malick faaw nga ñëwaat ak fan si gaa yi dem. Bigi ma samba ale waaw ndeketi coono du riir borom sama yaay xanaa xamuloo damay laajte ku may laajte xanaa cee Baay Faal man de noon naa la ndaanaan suriiri lu koy feeñal ay waay ndaanaan ni suriiri lu koy feeñal bubu ngaari temalumbe si jeeri ñaal bubu ngaari temalumbe sugi woona. soo déggee Malick xam ni woykat pire la macha allah waaye Malick faaw ñu ñëw ci li nga xamante ni tey jii mooy li nga xamante ni artistes yëpp yéen a ngi ci mooy lu xeetam maanaam lu mel ni mariage yi Malick lu mel ni baptême yi est-ce que Malick mu ngi ciy gis boppam. waaw loolu Malick mu ngi siy gis boppam mu ngi siy sant yàlla bu baax ndax yaakaar naa ni tey jii lu mel ni Pikine Kër Mbaye Fall Géejawaay képp ku xewle dégg Malick Faye rek yaakaar naa di nga ko jéem a recherche xool ko mooy kan waaw loolu moom ñu ngi siy sant yàlla ñu ngi siy gis suñu bopp bu baax a baax waaw. comme yeneen artistes yi maanaam comme ni ñu gisee gars yi yeneen artistes yi bu ñëwee xew si orchestre bu jaar yoon bi ci voix bu jaar yoon bi Malick sa nekkul fu raw foofu sax moom. waaw loolu moom yaakaar naa ni mënu see ñaax waaw mënaguñ dara nag waaw mënaguñu dara dañuy door rek mais ñu ngi sant yàlla si côté boobu moom macha allah. waaye Malick bokkul ak yeneen artistes yi gars yi respectul heure yi maanaam ma ñëw si ak yow def ak contrat ak yow pour sama xew nga war mu wax 20 heures laay ñëw Malick ñëw 0 heure def ak man 1 heure de temps dem ñibbi. Malick moom heure boo ko waxee heure balaa heure boo ko jot nga gis ko. parce que gars yi ngay tëwëri. non waaw ñi may seetaan xam nañ loolu. waaw léegi kon Malick man su ma ko soxlaa sama xew nu may def ak moom. waaw Malick boo ko soxlaa da ngay jaar si SF bi rek. jaar si ménage. ci yan numéro laa ko war a jotee. waaw 77 669 59 63. waaw su ma wootee foofu rek naa ko jot. waaw soo wootee foofu rek di nga jot. macha allah comme ni nga ko déggee moom nee na maanaam bu ñu ko woowee foofu rek di nga ko jot yow mi dégg voix d'or boobu nga xam ne tey jii nii lu la arrangé la nga xam ne tey jii nii kii bu ñëwee sama xew dina am ambiance soo ko woowee bu ñëwee gaa yëpp la wuyu si de barki alxuraan bu doon da ngay am 100 personnes 200 ngay am kookoy Malick daa mën li muy def waaye Malick tey est-ce que Malick am na ay single yu bëri yoo xamante tey génn. waaw Malick yaakaar naa ni amagul single mais nag ñu ngi si liggéey bi waaw ñu ngi studio ñu ngi waajal ñu ngi si waajal daal lu doy waar. Malick am na fit de Malick amagul single. waaw loolu lañ. Malick tey lan nga nar a yóbbu fële Brioche Dorée ba. waaw xam nga ni su ko amagul single di gis yenn public yi loolu lañ koy sante yàlla. waaw tey bari na fi kon Brioche Dorée ba loo fay indi. waaw Brioche Dorée bi lu bees rek lu neex lu bees kase. su ma la déggee. kon fa nga woote fa ngay wuyu gars yi da ngay live. dëgg neexul. Malick da ngay live amul sa sound booy play di si jaaraat. waaw dañuy live comme niñ ko daan defee xam nga live nag daa yombul.
Malick yombul moo tax ma tiit. waaw du ko jóg live de. déet Malick dama laaj Malick ba xam am nga single nga ne ma yoruma single. Malick nga war def soirée. Malick ay ndaanaan war la wuy si nga ni waa Pikine nga woo. te ñi la war a wuy si xam nga ni dañoo xam woy. ñi la war a wuy si dañoo dégg woy. ay ndaanaan la fi dëkk. Malick nga ni amoo single. Malick nan ngay def Brioche Dorée kon. xam nga ne bu ñu demee bay wéji Malick rek. xam nga ni kon Malick yaa quelque chose. waaw lan la wax ma secret bi. waaw secret bi liggéey la rek. déet wax ma secret bi Malick ma xam. liggéey rek la ak doom bu yàlla def si moom kese. waaw sànq waaye dégg naa la sànq ci suuf nga ni Malick am na lu ñuy waaj lu bëri nga ne bu ñu jógee Brioche Dorée bi war na am fu ñu dem lu mel ni Diourbel Malick lan la am Diourbel. waaw Diourbel Malick li mu fa am bëri na Malick Diourbel cosaanam la waaw ñi ko fa bëgg bëri lool macha allah ay yaayam ak bàjjenam ak ay maamam ñëpp nekk fa waaw ñu koy bëggee mu fay dem di jouer yi di ñëw. waaw bis jot nag du ñaax ñu dënmal fa programme waaw loolu la. macha allah waaye five boobu Malick dafa war fa dem est-ce que five boobu Malick bu fa demee tey mooy nekk la première fois ou bien. waaw five waaw si suñuy contrat la bokk xam naa ni mooy doon la première fois incha allah. waaw su ma la déggee dafa mel ni Brioche Dorée bi contrat la. waaw Brioche Dorée bi waaw ñu ngi door rek di commencé. Malick naan ma xam. incha allah. déet Malick wax ma ñaata million moo dugg ci contrat yi. non loolu moom avec suñu staff la quoi. waaw macha allah dégg ngeen Malick li mu wax moom nee na contrat la macha allah Malick toogagul Malick day def tournée Malick su jógee fii war na am fu nekk fu mu war dem ci incha allah ci kàttanu yàlla gars yi Malick mu ngi noonu incha allah bëgg naa ngeen waaj loolu nga xam ne tey jii nii mooy xew-xew bu rëy bi di nga xam ne tey moo la 17 incha allah ñu war ci ànd ak moom gars yi affaire yi génn na incha allah ku bëgg a jot Malick nag incha allah di nga am lépp incha allah ku bëgg a jot Malick ci ban numéro nga koy jot incha allah. waaw ku bëgg a jot Malick da nga koy woo 77 669 59 63 waaw boo ko wooyee rek di nga ko jot incha allah. macha allah ticket yi 2000 francs la incha allah gars yi na ngeen ko wàcc ci kàttanu yàlla incha allah Malick lan ngay tàggatoo ak gars yi Malick bëgg nañ nga tàggatoo ak gars yi incha allah. woo fan si yëpp ci bis bi nga xam ne si lañ jëm. waaw Malick moom mu ngi sant yàlla bu baax a baax di jox rendez-vous le 17 ñëpp Brioche Dorée incha allah di ci woo ñëpp waa kër soppey Malick Faye waa Ri Afia Pikine Guédiawaye kër Baye Fall bàyyiwuñu kenn ñu ngi leen di woo bu baax. di profité waale di sant sunu grand Habib Thiam séri ana ñu ngi koy ziar bu baax a baax waaw ak ku ci mel ni Zakaria ñu ngi koy bëggee bu baax a baax waaw séri Fama ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ziaraat sunu tata Marie borom Pataka ak Jean Marie waaw kooku dañuy jàppale bu baax a baax tata Marie mu ngi jàpp suñuy bis di ko woo ci bis bi te bis boobu li ci gën a neex mooy dafa doon bisu birthday am waaw di nuyu waale waa soppey kër Malick Faye bi yëpp di leen woo waaw di leen woo waa kër Mbaye Fall ñëpp waaw Malick a ngi leen di jox rendez-vous le 17 incha allah sant sam papa Cheikh Faye ku ci mel ni Thié Baye Fall gars yi Modou Jonki père Jonki sama père waaw maa ngi koy ziar bu baax a baax ak père Maawa gars yëpp maa ngi leen di ziar waaw di leen woo daal ci bis bi di leen jox rendez-vous incha allah le 17 waaw du yomb ak gars yi. waaw macha allah fa tubaar fakàlla macha allah comme ni ñu la ko waxee woon noonu la demee tey jii si émission wane sa bopp waxoon nañ la gars yi du ma bàyyi fenn ndaanaan ni lay wër tout tànk yi ñi nga xamante ni dina gëm seen bopp xale yu ambitieux yi ñoom lay wër moo tax tey ma ñëwoon fii si ki nga xam ne tey mooy Malick ñu waaj ak loolu di seet ak moom gars yi wax naa leen ko du ma bàyyi yow chauffeur bi maa ngi ñëw yow apprenti super bi maa ngi ñëw yow mécanicien bi wala moso bi maa ngi ñëw incha allah dinaa ñëw yéen ñëpp def ak yéen li nga xam tey mooy émission wane seen bopp gars yi waaleykum salaam wa rahmatullah